yona ala jale bele bolo ben la jale bu jigen bele taxaw ke ah ke mo namour la de mo namour wala nga laj bi ci souf ban bi ki ay rap lor day daanu mané gaay tay fi du yomb kon mamour diallo rek lañ ko tuddé mom kep kep dong mom kep kenen bokul kep xol Mauritanie la jogé gadnar nu wak sout rosse senegal rosse Mauritanie nu dib tous sunuk ba mars 5e asrem ma ngi juk rek ma nga daw dama ñew ci pompis ma wax safor taxwali ma tour ci ndox param auto ma ngi taxaw tour ndox rek mom demna ma wax pompis ana auto taxaw cette place waxna demna ñattale jël essence waxna defna 3200 ndax dafa motali ma wax ko defal ko fi 10000 francs fan mani 10000 francs la ko def romana safor ma ngi ni cette place mi ngi fele mi ngi ki wetu ndar ba tay ñewul xam nga rat bo ma jox mané gaaw na wala gaaw xam nga rat bo ma jox ah rat bi sacc be sacc rek ndaysan sacc be da ko sacc addu pa bi sal na ñetti morfa ndaysan ditelu salat ma wa mais nan seigne bakke pa bi sacc salat ma pa bi yeguk ah dego ma de waaw deg na la pa bi ñetti morfa la sol waaw akup salat ma waaw sacc salat ma bi ta pa bi yeguk du deug ndaw ci am bo tollu ci do nat yaram waw di dem hôpital sacc bi kar ko sacc dom ni sacc na ci yeguk mom day sacc rek da tak ndom day sacc rek de sacc rek ba ni sa wax keur geewli japp ko bi ko geewli jappé xam nga geewli mom moy lol waw waw ni nan dan koy yobbu police ni nan dan koy ray ni nan dan koy def pa bi ni no yene tamit en tant que demi geewli tol ni yene mata ñom cheikh fall ah way teral len ko ak ñom señ ba bi ay taam waaw taawi kep 40 la pa bi ay taam 40 la 40 taaw 40 taaw ana dayur 40 jabar ni ci top hein ci top 35 ni ci top 25 ni ci top 20 ou len ak boom ñu takko ni ci top 15 ou len ak boom ni ci top 10 ou len ak boom ñu takko ni ci top 7 ni ci top 5 ni ci top 3 ni ci top 1 mi chat ma pa bi ni genn len sabari ni genn sabari ngone deug ni ranse lako pa bi ni spa bi ni ki ma gi sacc bi ma gis deug na gam ranse len sis na kenn ku na ko ke fum tiol ni ci def yone sabar e san tiol badjo pa bi ni fer reglawé ko kallo ñu ko am ni gam ñu ko yo bu ne ko rata gun rek non nak lan ko jappo agalel gin gi ci gin gi ci jeex benen equipe yek ñu ko rata gun rek ba yenen doom yoy jeex desertion ba desert ngor neena li ngay mew la nga maye lolu de go ma de lepp mew desertion ba desertion wat ba ba equipe wat ñu tagat benen equipe ñoñu yegat rata gun rek sat bi nañ ak ñom rek ba 2h suba ñone wat ñu ñu yegat nga ne malan ñu na ko rata gun rek ñu dem ba pay doom ñu am yépp jeex waaw sat ba dess taxati di jëw na rata gun rek pay bi tudd sat bi taxona rata gun rek pay bi na xaar leen dan ne doom ji demal ma ci médecin Ndiaye mi nga wol mako médecin Ndiaye ñu ñu xol ta sans sacc bi fum toll sacc bi waji ko ti loxom sacc bi tek ko fi a para bi sacc bi na rata xun gun tagon gu ta gun rek docteur Ndiaye yu ko taal ben loxom sacc na rata gun tagon gu ta gun rek ñu teural monsieur Ndiaye nako ah gor gi sacc bi yaram wé tank waji na ba yak legi xam nga no def wol ni gas ni gas ni sang ni do woy ni sang me ha sat bi nakoy sang toro ko ta jak war ko sang sat na rata gun tagon ku ta gun rek to sat bi de na mi yak ni yob sat bi jeru tek ko ci jakati war ko julle
takuban dia teruk kejulle. Satna rata gun gun gun, cagun gun cagun. Nige jampale fadel. Nige satna. Nige jampale fadel barna. Wah nun lepas ini mereka kita kat TV nyu anda gian, di waktu anda gian di lain waktu lihat tu bisbi. Mana ada mana sama kamera mantap puma. Masa lo kotor tu mantap. Mami mau fain atau tidak? Assalamualaikum. Sok nama si Nadef. Nenek silan dia sejor nu ambil. Wow, dengan nyu tu bisbi nyu lain kotu desa. Sunu leader lain kotu demi mama do mama jalo. Cheri binta jallo mom lañ ko tuddé motax ñu ñew ñu ñoy paré bi ak maré bi ñoo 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 bisu fa del bay bi ma sha Allah ci lañ ñew ni way way yéne tanga def da ca jazner bu noir ni dal waaw motax ma def ni sama jazner son rek def ci noir rek xolal bi meene ndil wa légui damay nuy sama chamay nax néna ni suma ko gisé néna modou mamadou diallo nga téwal wa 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 mom la jeunesse yi mom moy ki nga xamne ni mom moy yeb aussi jeunesse bi bëgg jappalé Louga yaangi dégg apprendre dal dégg mu fi pièce ki rek xol bi donc lool mom motax ñu téwal ko tay tay ñaan aussi fa dal lepp lo xamne mom la gis wa ndébi fu dëkk né ko xana tiajay wa merci sa téwaj fi ci bëss bi fa dal mi ngi lay sante di la gëreum wa baxna da melni fi ma taxaw dal ay veste lay gis ay kos man dal Louga dal fi dal mi ngi wacc ba zero nees bañ wacc xana gisoo sama veste dama sedd bam def ben xam deug neexul waye sama chamagn deug neexul ci lo nek sama may jam baakha baakha alhamdulillah lan mo wala sa teway wa sama teway moy liko waral moy dañ fay teewal suñu mouvement bu nga xamanteni mom lañ ngi tuddé moy Mamadou Mamadou Diallo bu nga xamanteni mom lañ tuddé won soirée bu melni té soirée bu extraordinaire la ma sha Allah wax deug fa yalla jaako yo lolu rek mo wara sa teway ak jeunesse bi ak jeunesse bi am ngay wa jeunesse doli Macky Sall ñun ñoko fi nekkal ñoko fi teewal ñom ñepp ko suñu sa tour centre ñu ngi leen di bëggé fa ñom nekk ma sha Allah wa mbolo mi ñi ngi leen di xaaré di leen sante di leen gëreum man nak da ngeen may comprendre parce que école pardon c'est la djugion ini me gëna comprendre parce que pouf serigne diop rufna la lol nak defna au 6 fois 6 mots do pour pardon sion ndax Entiline John ak Serigne John ak Lamine John Matar John Kumba John Ablaye Matar John Issa John ak Sorge Bouche ñom ñoo bokk turundo ak papa thank you because I don't go to eh neena dongu joji bo lon ko degge moy sabar yi ne tegg te masewul mo wara dongu bu beug tu ko deg terileng go tay got my is with the go let take my eh neena mi ngi leen nuyu yeen ñep ko sol wer ak tekkul wer mi ngi leen nuyu because I try to gone come mastico ah neena ñoo ñi nan xama mastic ma mastic ñangati ah mastic ñangat ñangatan when the go to like come is right to come la costo neena mu ngi ni wa nang tanki top teri want to wants to go to serigne diop ah neena serigne diop li nga yer contant nak li nga tak sa yer contant nak yow ga ci noy kom a wendu wasu kumbayang ah neena mi ngi ni yu mayen kat wa neena mi ngi ni sun musa la cameraman bi nga mu joge dakar tv ñu ye kam english man today lo quoi to come dakar tv international eh neena mi ngi ni wa dakar tv rawatina sun directeur bu baax wa nya ko no camera Serigne John Serigne John Issa John ak Issa John Matar John ak Mbay John Kumba John ak Modou John Bay Matar Kumba ak Ibra John Issa John ak Cheikh John Lemine John ak Cheikh John Ma Jigen John eh ak Kumba John ak ñi fi nek ñepp John ñara yeen ñi fi nek ñepp da gëna bokk nday wa bokku len bay thank you thank you thank you eh neena thank you yoy bu ko degge gona yeen nek kew da na ko wax seen bay mu tiwer taw len waaw jerejeuf doudou wa jeexna wa jeexna doudou wa jeexna merci beaucoup merci beaucoup merci gaay dañuy dem dikat merci beaucoup ratiam ah madame pendangok bisfitay sen bis la ndax lima ko waxe sank fadel limu def borom xol bu reuy mokoy def tay defal na tay xol yeb sedd na tay mu jël goudé gi kal la ko tuddé elage sow mi ngi ni tok ak ay mbokk handicapem ñi ngi ñi ñew tok ñam madame pend den wax na bisfitay sen bis la li ñu leen tuddé ñun ñëpp suñu xol la ci sédd
ndax yene ñun ñu ne yeen ci yoon ngeen bok maram xamoo fo joge de waye ciup dootu fa togati. Merci beaucoup. Legui rek damay wo l'international Nigapu mouvement Doli Alaga borom le 14 Serigne Diop le 21 avril spécial soirée défilé de mode artistes comédiens yep dañ téw le 21 avril fi ci centre culturel andi ci ak Serigne Diop donc Nigapu l'international Nigapu len ko waxé rek dekk bo dem di nga gis ko xamna ni ambassadeur la ci dekk bi ki ñu gi may bëgg interroger nak ko xamul ku ne deeng nga ko ñun nenañ dañuy moy suñu pierre nak deful luddul théâtre te fum dem mom lay représenter te représenter wu luga luddul doomu luga la nek doomu luga pierre ci nek ko ba fum dem mom lay représenter koku moy kan ken doot ko laaj de koku moy suñu doyen ñu nan ko tay lan la nekk ci bis bi luko waral mu ñew ci biir bis bi doyen no def lan mo wala sa téway ci bis bi waaw donay doomu luga fadel di doomu luga waaw xew lañu baye lepp départ ñew andak mu ci fête bi donc lolu mo ñu téway te c'est normal avolobi ñu lay jox tay andan ak mom ñu développer tax ko bëgg limi def la ko gëm la lepp lu mam lu wax ko gënal kon donc lolu mo wara ko ko lebal wala dang ko fay ci tay dama bëgg na xalé yi fadel dañ koy fay borop ndax ko xewle sax mo fay jitt mom bo xewle fadel ngay jëgë vraiment mu nekk Dakar ti nekk ko lu ko bu gëm bop man li ma gëna neex moy lu ko bo fi dëkke dañ koy gëm fadel dama gëm dëkk bi donc mo tax tay ñu fay ci ko borom ñew dewle ci ko bay lepp ñew donc jër na ko mo tax ñu def wa sa bu la bax la ni nga wuy sé fadel lolu neex na ma dem nga sa 3 pièces ci bax ku jaar fi ñewal ki jaar fi xam nga mom fi daan jaar rek xam nga ñun dañu am ay nit ñu baax ñoo xam ni lu ñu sol rek ñoo ko soral te duñ ko jël ci melni Binta Diallo ma dem Diallo daf ma solo yere yu wiss yu graw yo xam ni vraiment bu ko sol mo taxé ñu laaj mako donc ñoy genn fi rek ci yu baax yi waaw ko defé man daana ndax enveloppe bi daal ma daal di ndana ko gis enveloppe bi motax ndana du ko def nga ba mu bax neena len ki moy ki nga xamne ni ken dootu ko presenter ci Louga fu mu dem di woné Louga bu baax baax motax man je suis fier neena ko ni sama mag la sama xarit la motax mag mom fu yu kulowé dañuy jubo du waye merci ci téway bi merci beaucoup yoy ñu lay encourager ko ubi legi do to nelo Mamour Diallo mo fa jaar ma la wara xass sax ci télé bi andrek lay encourager dila wax ni rek ñu rek la suñu xarit la vraiment li bu gisé mu ko def ci contane dama bëgg Dakar TV ngeen recruter ko mom assalamu alaykum parce que ma sha Allah jambar say say la way jambar la deggal lolu neena ko ni danañ la dégg fa nga nek ñu wax ak man defante ak man ñi ko fekke nañ fi yag ñi ko wuté nañ len ñaanal 40 ans lu gangi xeli dem ci baye jili 40 ans lu gangi xeli dem ci dem ci Yusuf diko tewa Mansour Gaye moko fessel ñu ñaanal Serigne Louga amel dak Mansour Bouna bu ñu fatte dafa job mas job ak mañan fay ibou ndaw per kona ay ke Louga nako dal 40 ans Louga ngi welcome Louga ngi fo duggu di nga lay fo duggu di nga nan mbetti nu mu yato non la xoli yato ko amul notel fotu ko hotel rek tudel nguer jar dara exi luga mbekteret kebe mer sen ngumbo espia nga ci tek ko ci barma alburi sama sajo nga fay fet sama job mo ngi fi mustafa sisengi alasan kamara dabi jagn khalifa jagn nu ga dal moni mel ton jambour jer la bako fune Abdou Diouf sas nañu lay wad de nañu Macky Sall xamnañu 40 ans Louga ngi lu ciuba jeexul ciugu fo li terna bako fune ay goor yalla deug sen dun alquran duñu jégué taquran musiba ñoko dal agression zéro violence nada tolérance ok ex
si Louga ok nga dugg nu yo ok xetie bu fay la ok xetie bu fay la ok banda qu'il y a encore de l'espoir toujours de l'espoir encore de l'espoir disons l'ennemi d'aller se faire voir ça c'est ma ville Louga Louga ça c'est ma ville ville de Saint-Dan, ville de Asjobe, ville de Tchernatla, sans oublier la Djordjo, ville de Mbérissila, ville de Manchek Mbaye, Mounou Faté Sering Khaïm Sokhna Asu Abassal, on se rappelle de Seigneur Abdou Diouf Ablaï Wad Macky Sall, Louga, Kenn Mounoul Dem Gades, Khelme Dem Tchitonto Mori Ismaël Mbaye, Djouf Malik Sall Omar Silla Bafis Kamara ça c'est ma ville Louga ça c'est ma ville Louga est-ce que ça va Louga Yeah. Wa comme ni ma len ko waxe won ki ñepp doon xaar yexina ne na len doomu gewel doomu Louga yexina ki nga xamne ni fu mu dem drapeau Louga lay representer mom lay yëkëti ba mu ci kaw ne na len fu mu dem ci Louga dal ñepp naw ko nax limuy def bëgg bopam naw bopam xam mom moy kan muy borom bis mom mi wote Louga gep genn fadel mbaay ngi ni ko do la defal ngoy ngi ni doomu Louga ngi ni dama len di wax ñu bay ko ñu interview ko lu ndaw bala moy ci kaw seen bi deug neexu top ma fadel no def xalé bu jigen bi ci lo ne yaang ci jam maang ci jam naka bagage sa wa fadel yow nga wote Louga gep genn lan lay def tay wa sante yalla doomu Louga la c'est normal ma wote Louga gep genn parce que fadel mbaye doomu Louga la Louga lay titero Louga lay ndamo fadel mbaye day faral di wax sax suma amone avion LZ la koy mité damay sante yalla aussi sante sama wajuru sante sama xarit tamay fans club ñep ñom la barke serigne saliw nga wote dem ba tay nit ñi nekk ci activité yi ku ci nekk ko wax mu ne la fadel mbaye ko wax mu le bisu fadel mbaye bi fadel nan nga def ba tay ji nga organiser li ci jowanu Louga wa fa jiddu fekk fa mbax lo am ci lu bax fa ngoy yobbu tubarkala bis du tuti borom lay tollol bis bi ni rek la meuna deme te Louga liñ leen réservel mo upp li barki serigne touba dama contane légi ñi nga xamné ñoy sa parrain yi ak sa sponsor yi lan nga leen di wax contane ci ñom parrain d'honneur bi Mamadou Mamour Diallo ak jabaram Binta Diallo ak mouvement Doli Mak yépp ñi nga xam ci ñoy sama parrain d'honneur ma ngi contane ci ñom gis na taxaw bi gis na jappalé bi gis nga ni ma def ni parrain bi jabaram moma def 3 pièces bu baax waaw ma tak ba yaqku ma ngi melni fi mu tolli ma ngi melni millionnaire sa yo défé anniversaire mu yokku ak daw lan ngay wax lan nan la lay def bo défé ren mu def ni nga defat da mu upp ko nan la lay def ci yaw sante yalla sante sama ñaari wajur geureum sama nday bu baax diko ñaanal mu yagg fi teewer adjarat nday ñi lepp mom la ak sama fans club bi ne sama ginaaw sama xarit yi dima jappal lepp ñom la fadel mbaye ndaw la meunul da am ni la ci ginaaw am da diko jappalé sama ménageur ngi ni taxaw sambali di nit ku baax ma sha Allah taxawuma dima wan yoon dima tek ci cote dima jappalé man lepp estafe la ak fans club bi man duma ci dara dañ na ma defal rek ma def waye sa maro doxul jaamu dal deug du neex xale bu goor la dama bo ci sama bop deug neexul te doomu gewal nga te Binta Diallo nak da jël bis bi jël ko en mai tubarkala machallah li yeb Binta Diallo la serigne mamour diallo mbax ma neena len chaque dernier un grand homme ya une grande dame kenn Binta Diallo fasu jong la ko tuté amul ci daral wa non la fay deme neena ko Dakar TV ki sen dom la yena bokk ak mom yena ko nawlo yena ñew fi ci Louga sagal ko indi seeni camera mo tax manal len lo deful tay man dal neena la defal bam baax lo def tay day dagan suba nañ ñuy baal yal nañu yalla ay baal Wow, fadel yexina.
cheikh may yëkëti sa loxuma xol Fadel Yassina Bashir bu bëgg Cheikh Bashir ta defal ni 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 Fadel Yassina bay Cheikh Seydou Lay way def len ni ma way Cheikh Bashir Fadel Yassina Cheikh Seydou Bashir Bashir Muntaha Muntaha ta ta Cheikh Omar Fouti Outa Fadel Yassina Louga amna Seydou Mohamed Mbacke Fadel Yassina bu bëgg Seydou Mohamed Mbacke defal ni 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 Fadel Yassina way amna Bakke Serigne Bakke soxna loy bayam Louga am nañ doona asusi
wax len khalifatul sheikh wal muhtar ya jindal ya di fajar ngine may ay danam walay nga don so ko bañe dafa fekk la ton te naw ale wa wa la ilaha illallah Raskis ki yeug fadel bay ñewal raskis ki
ki ye bëgg fadal may kay courage ay yobul len ma xarim aja aja courage ki Khala yaangi yeugal dekk bi Rasti Khala yaangi yeugal dekk bi Rasti Khala yaangi yeugal dekk bi Rasti Dudu sen yeugal dekk bi Rasti Dudu sen yeugal dekk bi Rasti Ratcha mu yeugal dekk bi Rasti America yeugal dekk bi Rasti Dudu sen yeugal dekk bi Rasti Musa Saba yeugal dekk bi Rasti Mokum Dayum jeug yeugal dekk bi Rasti Dudu Fall yeugal dekk bi Ratcham yeugal dekk bi Rasti Ratcham yeugal dekk bi Ibulo Rasti Sere Day Tek yeugal dekk bi Rasti Day Tek Signati Rasti Day Tek Signati Rasti Day Tek Signati Rasti Day Tek Signati Rasti Generation Carrefour Rasti Generation Carrefour Rasti Generation Carrefour Rasti Nangu Nogu yeugal dekk bi Rasti Nangu Nogu yeugal dekk bi Rasti man duma ci selecte aduna ci fang laaj wax to barka allah ma sha allah man ak faral mbay yak na aduna ko gawle bi doxal ci digeenté ba tay bo gisee bis bi tay melni bako la ka nané ber ba ndax ñun na neena dakar tv leen leen fay liggéey da bu baax faral mbay du fon rak di sama xarit ndax manama nit ki lu am rek moko may bopam buñu jëlé comédien bi tek né faadal lu am moko may bopam ñun faadal lu yoonu fuyu nu wër xamu sum xartu bu lu japp wa buñu jappé bu ndagge sun soxla dag sun yité ñaari fan and ak faral mbay kon du sun jikko diko faral mbay kon ñu koy ñaanal yalla nako fi yagg téwé yalla guddal fanam mu yok trangam bu baax lepp lu man rek yalla man di nukop ndax li yombul dem ba neugul ni and ak mom ngir la ngir liggé ak mom kon té wa sun mbokk ñëwé tay di wa dakar fi a day sédu sun xol day contant ndax nit ki ñu mi liggé rek ñoño ko mëna sagal ñoño ko mëna tutural ndax papa blanc bi mon ka munima bo de and ak nit te mënu ta sax mënu ta ci tor bak mon ko ba tax mënu ko ko joru lu dar dula jaram dar waye ku xol dakar tv tay seen soxla ñun dag bi bu neugé ni ñun ñew liggé liggé bu rafet nga xamna sama xar sama doom nday nga xamni moy américain mu se dem amérique nga xamni ma ngum ni lañ koy def tay dakar tv bo gisé tay man mayena may wax man musuma ko may ngir bëgg nit ñi ré li ngay may dang ma ci bo faté bo li hakay bo to bo fi leg manam fa dak sino ati aru ko gën aru so ko ñew
Papa, sama maki, no mamelia ola.
Abdou Karim Modou Fall xam nga luma jaaxal bala ma den ñaan ar bi geej dafa yaatu te bu de geej la nit ñoy jëni geej bu doone xeer faal xolal kenn tan la sangu ba tay fa jaxi ku jappé aduna baxul xeer ni nga baxal waye do xeppi xolal bindu jam sama jigen bi bindu jam lebu nala yalla nala yalla lebu mané rakak jattak tegam nu khura la bagum aju bum darka ak ñaari awi bindu jam xolal Sabay sa baya ko man saw dem yalla mi ci tek yeugori
jigen sedema sedema moy alaji sidi saw alaji sidi sapula ardo suma lay way way wadey di alaji sidi yalla teeg la natou teewula am jom saw alaji sidi yalla teeg la natou teewula am jom saw mani nangul len ak dogal gem yalla yakar doyna jam ku xol ci yow am jom ku xol ci yow am jom adama doy nalay jox ka dima jox ko xol ci yow ak jom sapula ardo ki ya nangul nagolu yalla xolal association nangul natu ñi ñoo nangul nagolu bur bi yena bëgg fa del bay yena sago fa del bay yena ci dero fa del bay lolu xaw la di fa del bay lañu doy alaji sidi saw sidi saw alaji sidi saw way tachu len alaji sidi saw way mais alaji di baregul ye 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 lalna lala ke nak alaji sidi saw alaji dana la wax lima waxon sa djou alaji sidi saw jongi fo rek bay dor ci beut sokul la may ma saw ba nga may ma feew jerejeuf jerejeuf sokul jerejeuf jerejeuf waaw waaw sokul jerejeuf jerejeuf drangay bari na saw jerejeuf jerejeuf sopul la may ma so ba nga may ma me xolal keur gi nak borom du fi bir teggu teggu wul du fi tay doyen fatou sar sama jigen la doyen fatou sar sama jigen la malikuma mané mbuss bu défé luy noy day nga amul jayam sa loxo fadal bay day na ku bokki den waro dew ci perron mané bu nu faté bi fi ku nek ku xex waye ku fi nek baxam sa kaw lax regal len ma jol be ñu dem ci tamboy zagona meilleur caractère kasi monde ngi ni Zagona meilleur karateka du monde doyen igulu igulu wa doyen li la xaa da nga mer doyen doyen li la xaa da nga mer mais doyen Mani na wacho
gëna su fegënal ma nu gëna su fegënal ma ey nu gëna wacc gëna ma lu mu gëna wacc gëna ma mané lu mu gëna su fegënal ma tu wayé sir sen fadal bay tu wayé sir sen ci lu ko lo amadou mamou yalla ey binta ey yalla
fawuma sédé ko ci kanamu ñambur ñambur yépp ñu dégg ndax té ku bax nga ku bëgg lu bax nga ku gëm lu gëng nga ku gëm sa bopam paré duma ma ngi guddal té bëgguma guddal adek bokki ene kay mom rek adek bokki ene kay mom rek la tak jabar ben da jogay awu day nak señala tak jabar ben da jogay kan lu ay rat señala ta yewi Seydina Mohamed yalla yalla fa ciat contane na jere jeuf merci beaucoup joy di len do ay way maniko bokhinem woro do ci perro pour ne faté ni fi ko fi nek ak fexé am waye ko ci nek ak baxam Ibrahim, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Bintu jam, guy.
wuyu fadel bay cheikh abdou jay borom de kodo sama way ga lol cheikh abdou jay borom de kodo sama way ga lol cheikh bintou diam famasar cheikh fam kete mul bako fama neko fadel kete mul bako fama sar geureum nako fama sar sant nako bitte deko kete mul bako Cheikh Abdou Diaye hey Cheikh Abdou Diaye ne faut pas jabira c'est jabira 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 ni sama do mo layla mom bañi and dafa yagg ci bi ci sama xaritu sama doomu ndey barke serigne touba touba jay la joge sonu cheikh abdou mo def gamu ma nek ba fadal wu xewle dama lay tew mom dañu yagg dama bëgg ñu jabi ra ba mu neex yeugul ma def five ma diri jom gene ko ma taj ko jabi ra ba mu ne ko fecc wax leen ci jabi ra Jabira, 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 Jabira